ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV ba leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo doo ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu lislaam damay assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dellusiwaat nañ ci sunu bind yi ñuy ànd ak yéen di nettali yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak a fàttali am njàngaleem di sukkandiku ci téere bii di riyaadu saalixiin. tey ñu war a tàmbalee ci buntub dundal sa njaboot. sunu boroom subhanahu wa taala dafay wax ci alquran ne wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. ba mu waxee ne soxna yi nañuy nàmpal seeni doom diirub 2 at. su ko defee aaye bii nag dafay dugg ci attey fiq yi te mooy koo xam ne dafa fase soxnaam te ba muy fase soxnaam dafa yóbbaale doomam juy nàmp. boroom këram boobee na xam ne dundal ko moom la war. waaye foofu nag téere fiq yi dañ koy teqale. dañuy wax ne bu fekkente ne fasem fayli la, fase moo xam ne manees na koo fayli. waaye bu fekkente ne du fase moo xam ne nag manees na koo fayli, kon bu boobaa soxna sa bu ko neexee mën naa bañ a nàmpal doom ji, wala boog mën na caa laaj ak pay. bu fekkente ne doom ji itam nangu na keneen, mën na koo jox keneen mu nàmpal ko, moom mu bañ koo nàmpal. waaye bu fekkente ne doom ji nag nanguwul kenn ku dul moom nag moom bu boobaa moom soxna si boppam daf koy nàmpal te doy doon loo xam ne lu war la. kon koo xam ne fase na soxnaam muy dem yóbbaale doomam joo xam ne day nàmp, na xam ne moom moo ko war a woddu, moom moo ko war a dundal itam, bu fekkente ne fase mooma du fasem fayli. xëy na ku ci bëgg lu gën a yaatu da ngay delluwaat rek ci téere fiq yi ñu gën lu koo leeral. ba tey suñu boroom subhanahu wa taala di wax ne li yunfiq du saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma aataahu llah laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha. ba tey day duggaat ci masala moomu rek, maanaam koo xam ne dafa fase soxnaam ñu ne ko yaa ko war a dundal, loolu tax ñu teg ko ca lu mënul, maanaam na koy defee rek nam ko manee kem na wërsëgam toll la yàlla dogal ci moom ci wërsëg mu am ko. waaye képp koo xam ne nag mënul ba pare ñu bëgg caa teg lu diis, loolu moom kenn santaane wu ko. maanaam na ko defee rek nam ko manee. bu fekkente ne ku womal la na defe la nga xam ne moo jaadu. bu fekkente ne koo xam ne itam amul, na def la mu am rek. moo tax suñu boroom wax ne tegul benn bakkan lu mu mënul. kem la la suñu boroom wërsëgale rek ca loolu rek nga mën a dimbalee, ca loolu rek nga mën a dundalee. waaye lu la suñu boroom joxul moom mënoo caa dundale, mënoo caa def leneen. moo tax mu ne laa yukallifullahu nafsan illa ma ataaha. ba tey suñu boroom subhanahu wa taala waxaat itam ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. lépp lu ngeen dundale wala lépp lu ngeen dépensé, xam leen ne suñu boroom subhanahu wa taala dina leen wutal lu ko wuutu. kon joxe tegtalewul ak ñàkk, waaye ak am akuk dolliku lay tegtale. jële nañ ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na dërëm bi nga xam ne danga koo dépassé ci yoonu yàlla, maanaam danga koo def ci yoonu yàlla, ak alal ji nga xam ne danga koo dépassé ci goreel ab jaam, moo xam danga koo jënd ba noppi goreel ko, wala sax alal ji nga xam ne danga koo saraxe, moo xam miskin nga ko sarax wala faqir, ak alal ji nga xam ne danga koo def ci sa njaboot. nee na alal yooyu yépp bari na lool njariñ, waaye ba ca gën a màgg nag gën caa bari tiyaaba mooy ba nga xam ne moom nga dundalee ak sa njaboot.
ba nga xam ne moom nga dundal sa njaboot. def sa alal ci yoonu yàlla baax na lool, def ko ci ab goreel ab jaam baax na lool, saraxe itam baax na lool, waaye nee na nag yooyu yëpp yeleen gën a màgg mooy dundal sa njaboot. dundal sa njaboot ndax yooyu yëpp dañ leen a sopp, waaye dundal sa njaboot nag moom dafa doon loo xam ne lu war la, loolu tax moo gën a màgg. hadis boobu Muslim moo ko nettali. ba tey jële nañ ci abi abdullah, am na ñu ne abi abdurahman, mu nekk mu tudd ñu naan ko Sawbaan, mu bokkoon ci ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen goreeloon. mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na li gën ci li nit ki di dépassé, maanaam li nit ki di joxe, mooy loo xam ne maanaam mooy wërsëg boo xam ne da ko delloowaat ci ak njabootam. maanaam li gën ci alal yi nit ñi di dépassé, ya ca gën mooy yi nga xam ne danga koo dépassé ci sa njaboot, ak yi nga xam ne danga koo dépassé itam ci daaba. maanaam jamono yooyu xare dafa amoon, nga xam ne danga daan waajal saw fas ngir mën a xare ji, ak dërëm bi nga xam ne itam danga koo dépassé ci ñoo xam ne dañuy xeex ci yoonu yàlla suñu borom subhanahu wa taala, nga dimbali leen ca. kon ba tey gis nga foofu itam addis boobu dundal sa njaboot wala jël sa alal di ko def ci sa njaboot la ca jiital, ci def ko ci yoonu yàlla, ndax loolu day doon ndax ni ma ko waxee woon léegi dafa doon loo xam ne lu war la, waru gar la, suñu borom subhanahu wa taala moo ko digal. te yee xëy na mën naa doon yu ñu sopp rek, yoo xam ne danga cay sàkku tiyaaba. ba tey xadis boobu Muslim moo ko nettali. ba tey jël nañ ci ummu salama radiyallahu taala anha, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa koo wax ne ko, yow yonente bi, ndax doomi abi salama yi su ma leen dee defal ak njekk, ndax suñu borom subhanahu wa taala daf may defal tiyaaba ci dundal gi ma leen di dundal, maanaam dundal gi ma leen dundal, ndax suñu borom dama ciy def bindal tiyaaba. ummu salama dafa amoon boroom këram bi mu nelawee la ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam door a jël. léegi nag bi ko yonent bi jël dafa fekkoon mu am ay doom, mu doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax doomam yooyu mu amoon ak abi salama moomu, ndax dimbali gi mu leen di dimbali dana ci amub yool. muy laaj nag ndax daf leen war a continuer di leen dimbali, di leen dundal, wala daf leen war a bàyyi ñuy dimbali seen bopp, maanaam di wutal seen bopp, di lijjantil seen bopp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw lépp loo leen defar rek suñu borom subhanahu wa taala daf la cay bindal tiyaaba, laki ajrun ma anfaqti alayhim. lépp loo leen dundal rek, lépp loo leen defar rek ci lu baax, suñu borom subhanahu wa taala daf la cay fay tiyaaba. ba tey jëlee nañ ci Saad ibn Abi Waqqas radiyallahu taala anhu, xadis boobu jiitu woon na sax ca buntu ba ñuy waxtaane buntu bi yéene, ca buntu yu njëkk ya. bokk na ci la ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ne ko, lépp loo dépassé te dara taxul nga def ko lu dul sàkku ci jëmmi yàlla suñu borom subhanahu wa taala kese tax, xamal ne suñu borom subhanahu wa taala dana la ci fay aw yiw, ba ci li ngay jël sax di ko jox sa soxna, moo xam dépasse ba la, moo xam yaa ngi koy xottil la, moo xam lépp looy jël di ko dépassé ci sa njaboot rek, loolu lépp suñu borom subhanahu wa taala daf la cay bindal tiyaaba. ba tey jël nañ ci abi Mas'ud al badri yi radiyallahu taala anhu, mu jëlee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne, ida anfaqa ar-rajul ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha fa hiya lahu sadaq. maanaam nit ki saa bu dépassé ci ñoñam, maanaam ci waa këram, te ba mu koy def dara taxul mu def ko lu dul sàkku tiyaaba, nee na suñu borom subhanahu wa taala dana ko ca bindal tiyaaba. kon ba ci dépasse yi ngay joxe sax jàpp ne lu la war la, mënta ñàkk, boo ca yéenee tiyaaba rek, yéene ci ab sarax rek, suñu borom subhanahu wa taala daf la cay fay ñaari fay. ba tey jëlee nañ ci Abdullahi ibnu Umar wa ibnu As radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na, kafa bil mar'i isman ay yudayya man yaquut. mu ne doy na sëkk bàkkaar ci koo xam ne dafay sàggane ñoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko gàll ci ñoom ngir mu dundal leen. maanaam koo xam ne daal suñu borom subhanahu wa taala seenub dund ci yow la ko gàll,
nee na nga leen di sàggane nee na kooku de loolu doy na ko sëkk ab bàkkaar. kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaquut. ci beneen riwaaya boo xam ne muslim moo ko nettali moom kem nii la ko indee sax waaye xëy na baat yi bokkul nu mu ko indee. moom dafa wax ne kafa bil mar'i ithman an yaxbisa amman yaquutahu, waaye maanaam mi benn la rek. doy na sëkk bàkkaar ki nga xam ne dafay téye li nga xam ne daf ko war a jox ñi muy dundal waaye du leen ko jox, téye ko di leen ko xañ. nee na loolu doy na sëkk nit ki bàkkaar. su ko defee ba tey bokk na li tax nit ki nag war a gën a góorgóorlu bu baax ci di joxe ak di dundal ak njabootam waaye ak di dimbali itam képp ku mu tane, mooy li Abi Hurayra wax jële ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na amul benn bis boo xam ne jaam ñi danañu xëy lu dul ne dana am ñaari malaaka yoo xam ne dinañ wàcc, kenn ku nekk nag am na lu muy wax. kenn ki lan lay wax? kenn ki dafay wax ne allahumma aati munfiqan xalafan, yow yàlla ki nga xam ne daal dafay góorgóorlu di joxe alalam di ci dimbali nit ñi, kooku de yàlla na ngay yokk alalam, yàlla lu mu joxe itam yàlla na nga ko joxaat, maanaam jox ko lu ko wuutu. kaca des lu muy wax moom danaan allahumma aati mumsikan talafan, ki nga xam ne dafay nay daal di dajale alal di denc nangu te dimbali kenn, kooku daal alalam jooje yow yàlla na nga ko sànk. ñoom ñaari malaaka yooyu heure bu ñu xëyee suñu borom dina leen wàccee ñuy wax loolu, di ñaanal ki nga xam ne mooy joxe alalam ci yoonu yàlla suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom yokk alalam, waaye lépp lu mu joxe suñu borom subhanahu wa taala wuutalal ko. kaca des itam di ñaanal ñi nga xam ne dañoo nay, duñ nangoo joxe dara, duñ nangoo dépasse dara, luñ am rek ña ngi koy rënk ca banque yi di ko denc. ñooñu malaaka mi li mu leen di ñaanal mooy suñu borom subhanahu wa taala sànq loolee ñu yor. kon loolu itam man naa wattandiku lool. hadis boobu muttafaqun alayhi la. ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na al yadul ulya xayrun min al yadi sufla wabda bi man taul. mu ne loxo bi nga xam ne moo kawe moo gën loxo bi nga xam ne moo suufe, maanaam moo nekk ci suuf daal. maanaam ci gàttal daal kiy joxe moo gën ki nga xam ne mooy nangu. mu ne nag na nga tàmbali booy def lu baax, maanaam booy joxe na nga tàmbalee ci sa njaboot, ñi nga xam ne ñoom nga njaboote, na nga tàmbalee ci ñoom. bu leen fi jéggi mukk di dem di defal ñeneen te bàyyi ñi nga xam ne yaa leen njaboote defaloo leen war dëgg-dëgg dem di defal ñeneen. mu teg ci itam ne nag sarax bi gën ci sarax yi mooy sarax bi nga xam ne doo ko def ba noppi di sànq sa njaboot, maanaam saraxe sa alal jépp ba doo am loo dundalee sa njaboot, loolu dañ koy bañ. mu ne nag képp koo xam ne sàkkoo naa fegu sunu borom subhanahu wa taala dina ko may mu mën a fegu. képp koo xam ne sàkkoo naa doylu itam sunu borom subhanahu wa taala dina ko may mu mën a doylu. kon bindu tay bi loolu la woon, doon fàttali rek dund gi nga xam ne moom la nit ki war a dundal ak njabootam, ak jiital gi nga xam ne itam moom la war a jiital ak njabootam ci lépp lu muy joxe, lépp lu muy def mu jiital ci ak njabootam doora defal keneen ku mu war a defal. ndax dundal sa njaboot dafa doon loo xam ne waru gar la suñu borom subhanahu wa taala gàllu ko ci saw loos. kon saa boo ko fa jéggee nag bàyyi leen fa dem di defal ñeneen te ñoom la nga leen war a defal defaloo leen ko, bu boobaa kon da ngay daal di am bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu rëy la, te mooy li ñu waxoon léegi nag kafa bil mar'i isman an yudayya man yaquut, maanaam di sàgganee sa waa kër dem di defal ñeneen. loolu moom dara àdduna jëru ko, moom la wala fi di wax sàmba àllar. kon bindu tay bi loolu la woon, yàlla nañu yàlla may ak dégg ak topp. jërë ngeen jëf. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.